dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News jàmm ak dal gi njiitu réew mi gontoo woote démb gannaaw fitna gi xeeñ jëm ci élection législative yi rawatina moom la yéene kaay yépp xëyee tey Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Faye ci sérénité la woote ne nanu ànd ak dal jëm ci élection législative yi rawatina campagne giy tàmbali ëllëg journal bi ne loola ma ngi ko xamle ci point de presse gu mu amal démb dajeek taskatu xibaar yi réew mi sàkku na ci jotaay booba ci acteur politique yépp ñu wone responsabilité waaye it wone dal ak doxalin wu ànd ak mat jëm ci élection législative yi ñu dëkmal nee na it nanu moytu discours ak acte yoo xam ne dafay indi fitna président Bassirou Diomaye Faye fàttali leen ne élection jamonoy feet la waaye warta doon jamonoy féewaloo ci mbiram Bougane Gueye Dany ak mbiram Samba Ndiaye yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye wax na cay dëggam Les Échos ne ci mbiram Samba Ndiaye moom a kay la cay dëgg mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa weddi Ousmane Sonko yéene kaay bi ne ñépp a ngi doon xaar ñu dàq Samba Ndiaye mooma gannaaw kàddu yu premier ministre yëkkati ne jàpp na ne loola ñuy waxal Samba Ndiaye président ba mu koy fal xamu ko woon te it yaakaar na ne ci nu mu gën a gaawee daanu jubbanti loolu yéene kaay bi ne waaye Diomaye ba mu gontoo jël kàddu dafa ne loola ay kàddu yu Ousmane Sonko la te it ku ne sa ngaa joxe sa xalaat Diomaye tekki ne dañoo war a baalante ndax baal googa di pardon mooy def les grands hommes bokk ci ñi taarix dootul fàtte mukk mu jël ca firnde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Nelson Mandela mi mu ne def nañu leen lu méttee métti waaye teewut bañ wëlbatikoo ba jekku dañoo baale Libération ne leneen lu Diomaye wax yéeni kaay booba tuddee ko serment du président de la république mooy ne moom dafay servir sénégalais yépp amul xaajeeg seen président wu ñëpp la loola waral ca booba lépp yéeni kaay muy woote cohésion nationale ñëpp ànd booloo doon benn mu ne it sàkku na ci bépp sénégalais nga fexe mooy too xam lépp lu mën a jur féewaloo ci biir askan wi ci élection législative yi ñu dëgmal nag mi ngi sàkku ci sénégalais yépp acteur politique yi rawatina ak fu ñu mën a féete ñu moytu fitna moytu itam kàddu yu ko yembaa jëf yu ko yëkkati koomu réew mi ñu ne daa nërmeelu président Bassirou Diomaye Faye ne mi ngi ci yoonu yëkkatiku ndax ña ngay jubbante mbiram Samba Ndiaye la mu ca wax mooy nous devons faire preuve de dépassement ci mbiram Bougane Gueye Dany président de la république ne Bougane la mu waroon a def mooy bañ ne ko président nga ca zone ba mu muñ ba mu génn ndax moom responsabilité président Bassirou Diomaye Faye moo ëpp fuuf bu Bougane Gueye Dany ca bërëb ba ñu doon dem di Bakel mu ne nag gannaaw am lan tegeeg yoon moom am na ba nuppi la muy ñaanal Bougane Gueye Dany mooy yàlla dimbale ko ba mu génn fa mu ne waaye justice moom Diomaye ne dama koy bàyyi mu def liggéeyam na mu doxalee ci mbiram Samba Ndiaye moom jiitu réew mi ak kàddu yu mu yëkkati jëm ci élection législative bi Direct News la mu ca jàpp mooy Diomaye prend ses marques lii quotidien moom la mu ca jàpp mooy Diomaye du Sonko yéene kaay booba ne leer na naññ ni tey président Bassirou Diomaye Faye àndul ak Ousmane Sonko ci mbiram Samba Ndiaye journal booba ne premier ministre ba mu waxee ba noppi ñépp yaakaaroon nañ ne dañuy gontu dàq Samba Ndiaye waaye président de la république ba mu gontoo jël kàddu dafa ni askan wépp la fi nekkal ku ko wote la ku ko wotelul yépp mooy sa président te Samba Ndiaye mooma bokkoon na ca ña àndoon ak ñoom di xeex jamono ja ñuy nekk opposition kon kenn mënu koo tuddee transhumance source a ne Diomaye kay du Sonko rek la weddi ndax cadre Pastef yi doon xataraayu gannaaw ba ñu falee Samba Ndiaye ñoom ñëpp it yéenekaay bi ne Diomaye désavoué na leen yéenekaay bi ne waaye li ci gën a doy waar mooy Diomaye daa jël ay distance am ak premier ministre am Ousmane Sonko wone ne moom mooy kiy fal moom mooy it kiy folli waral laas ca xëtam gu njëkk naan Diomaye et Sonko ne parlent pas le même langage maanaam réeroo am na ci mbiram Samba Ndiaye Walf Quotidien ne Diomaye résiste à la furie de Pastef journal ba ne la Pastef maire yépp di xataraayu ak a def pétition président Bassirou Diomaye Faye mel na ni déggu leen mbaa lijjantiwu ko yéenekaay bi ne résistance la woote ci mbiram Samba Ndiaye googa ndax wone na ni fa mu taxaw du ko wàcc L'Observateur ne Diomaye kay mbubbum chefam la sol dëgg taxaw journal ba ne premier ministre la mu waxoon ca mbiram Samba Ndiaye ak waa Pastef ya meroon journal ba ne président Bassirou Diomaye Faye loola lépp la boole teg woote dal ak jàmm ak booloo réew mi quotidien ne Diomaye appel à l'apaisement L'informateur gis ne coowal paluk Samba Ndiaye le président Bassirou Diomaye Faye tëj démb xam le ne fas yéene wu ko wàcce désavoué waa Pastef yi doon sàkk ñu tekki ndombal tànku Samba Ndiaye mooma ñu ne Cour des comptes da ko épinglé boole ci démb da doon yàq keteme Ousmane Sonko ak ña mu àndal ak projet ba mu naqadi woon leen lool Le Réveil ne keneen ku paluk Samba Ndiaye naqari mooy Tahirou Sarr njiital mouvement des nationalistes yéene kaay bi ne ma ngay ñaawlu boobalek pal jàpp ne Samba Ndiaye amul place ci nguur gu bees gi ndax li mu fi def démb ak li mu fi wax Dakar Presse ne waaye président de la république jàmm la woote ci élection législative yeeg fitna gi ci xeeñit balaa teer lay joué maanaam teg lépp ci suuf doxal jàmm ak dal googa mu woote jëm ci élection législative yi nag Dakar Times sa ngay laaj ndax du la ko war a jiitu mooy libérer détenu politique yi enquête moom gis ne président Bassirou Diomaye Faye teg na jéego bu am solo ci campagne électorale bi tàmbali tey ci min wi Vox Populi ne diggéene na itam élection yi danañ ko teg ci démocratie teg ko it ci transparence maanaam lépp dana jaar yoon boole ceeg leer yéenekaay bi yéegee ñu it kàddu yum yëkkati démb ca Bougane ne ma ngi koy ñaanal mu génn fekk ci njabootam waaye booba lépp journal xamal ñu ne Bougane mooma dafa lànk
lekk. kasob Tamba ga mu ne journal ba ne lu ñu ko fa indil Bougane gàntal ndax nee na wóoluwut leen waaye yéenekaay baa ngay leeral ne deful grève de la faim la mu wax mooy lekk gënu koy indil xelam dalul ngir mu lekk ko kon li muy def fi mu ne mooy naan ndox rek. jege ñaaleem bi di Sulay Lo ma xamle yooyale kàddu nee na Bougane xalaatu la def grève de la faim ndax diine mayu ko tribune ne juróomi fan a ngi ni Bougane nanguwut lekk lañu koy yóot ca kasob Tamba gënu ko tëj yéenekaay bi ne njiital gëm sa bopp amul daray kóolu te jëm ci kilifa yi fi ne tey journal booba it xamal ñu ne RADDHO LSDH Afrikajom Center ak article 19 ak Amnesty ña ngay wéy di sàkku ñu bàyyi Bougane forum civil sax yéenekaay bi ne seeti woon na ko ca kaso ba ñu ko tëj. Ahmed Ndoye mi ci garde à vue ca gendarmerie bu Sébikotane source aane moom il est droit dans ses bottes wonewul itam tiin mbaa raf journal bay fàttali ne lañu koy toppee mooy dawal te amuloo permis. L'observateur waxtu woowa dinu xibaar ne ci mbiram Dieynaba Sangare Ndiaye ñeenti nit ya ñu boole woon ak docteur Alioune Badara Mbacké jàpp yéenekaay bi ne may nañu leen bàyyib négandiku di liberté provisoire. Libération ne ñoom ñépp nag fanweeri fan ak benn weeru octobre bii di ñëw lañu leen di àtte ngir cause blessure volontaire menace de mort et voie de fait. journal booba it ne lu ama am solo la Dieynaba Sangare Ndiaye mi yëf yi dal ci kawam muy partie civile it ñëw teewee booba lépp àtte. source a booba jamono di ñu xamal ne ki bind livre ba ca Casamance te mu jur fi coow di Séverine Awenango d'Alberto nee na dafay porter plainte ndax moom la ñu wax ca livre am ba yépp daara du ca dëgg mu ne moom gëstukat la te booy gëstu nag la nga gëstu ba nar koo fësal xanaa daa am noo ko tuddee waaye jubluwaayam nee na du woon benn yoon yeefit na ci Sénégal kon nanu ko waxee mu ne daara du ca dëgg waral mu ne da koy dem kalaame ji ca kanamu yoon beneen kalaame ca kanamu yoon lañu Le Peuple Quotidien di yëgal woowale waxtu ne mi ngi soxal mbiram Azer coowal marché agré bu 91 milliards booba yéenekaay bi ne procédure judiciaire la ci Power Sénégal sumb jëm ci DG bu Azer waaye itam Walfadjri ak taskatu xibaar bii di Khadisy La CNRA moom àttuna bépp këru tasukaay xibaar ne débat bi ñuy wax diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba kenn ca ñoom amul droit diffuser ko ci jamonoy campagne électorale bi ñu toll ak wàccaayu élection législative ndax booba lépp janoo mu ne bu amee dafay tax candidat yi jongante ci élection législative yi duñu yem waral Le Quotidien ne débat sans accord yéenekaay bi ne waaye loola régulateur bi wax teewut Ousmane Sonko ak Amadou Ba ku ne daa mel ni fa nga jàppoon yaa ngi ko jàpp fas yéene ngaa janoog sa morom ngeen wax ak askan wi. Barthélémy Dias moom li muy sàkku ci askan wu Sénégal mooy ngoonu fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre ñu bañ a wooteel Pastef voté contre ca l'info muy wax li tax waruñoo wooteel Pastef ca la tribune moom Barthélémy Dias muy yekk keteme Ousmane Sonko ne maladie imaginaire am ba tax na juróom-ñetti fukki nit ak ñett ñàkk seen bakkan ci Sénégal moom ak génnee nañu ko ci liste grise bu gaaf yi jëm ci wàllu blanchiment de capitaux Walf Quotidien jàpp ne ay point yu baax la ca Libération ministre Cheikh Diba di ko rafetlu ne la muy wone mooy image institutionnelle positive bu Sénégal maanaam Sénégal tey ni ñu koy gisee ci àddina bi ma ngay gën a ñoŋ di gën a baax ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee altine incha allah. AGT News.